asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñuy topp seen jotaay bii di jotaayu Laabire. Seen ndongal yi Moustapha Guèye di leen ko amalaat ànd ceeg Mbour Pro. Ngeen koy topp itam ci seen ñaari seen YouTube yi Safina TV ak seen Mbour Pro. ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare te leen baal àq tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal di ñaanal kilifa yi lislaam yi ak njabootu lislaam di njokkeelaat beneen yoon jullit ñëpp ci weeru tedd yi nga xam ni mooy weeru koor ñu nekk ci di weeru ngëneel suñu borom wàcce ko defar ko jullit ñi ngir bëgg la ca xeet yi jiitu woon daan amee ca koor yi leen yàlla farataaloon ci ñoom jullit ñi ñu am lu ko gétti ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas te bi mu dagal ne weeru koor dafa waxoon ni kama kutiba ala lazina min qablikum feet yoon sallallahu alayhi wasallam nag lépp lu suñu woom di séddale rek moom day na bakkar feegul bëgg ñu ëpp la ca kon nag képp kuy ab jullit weeru koor ñëw fekk ngay dund war nga def ak góorgóorlu ndax suñu borom moom dalu bokkut ak jaam yi waaye kon day wax ni nit rek su jëmee ci yow teraanga bëgg na nga fonk teraanga la su la yónnee itam gan gum fonk na bëgg nga teral gan ga te weeru ko suñu borom da ko fonk gënal ko ci biir weer yépp loolu nag tax na waxtaan wi yépp dañ ko soppi jëme ko ci weeru koor waaye tey nag ñu bëgg a ñëw ci waxtaan boo xam ne dina dimbali doomu aadama bi nga xam ne bëgg naa am ak cell ndax suñu borom a ngi ak sellte ndax suñu borom a ngi nangoo jëf yi ci sell rek moo tax nag doomu aadama bu nekk suñu borom day daa dénk ay dénkaane yoo xam ne kenn ku ci nekk boo xasee ba majeur rek am nga juróom-ñaari dénkaane la suñu borom dénk yoo xam ni daa bëgg nga bàyyi ko xel benn bu ne am na lu mu la ca digal yooyu nag mooy juróom-ñaari cër doomu aadama saa su defee bàkkaar rek benn ci juróom-ñaari cër yi la ko defee am na nag ci bàkkaar yoo xam ne dañ naan dafa daj yaram yi yépp lu mel na bàkkaaru ndaw ci xare wala ñàkk a topp say waajur maanaam ñàkk matal seeni àq wala ñàkk matal àqi borom kër wala yooyu bàkkaar moom dañuy wax ne yaram yépp la daj waaye bu dul loolu séddale nañ bàkkaar yi yaani bët loxo gémmiñ nopp ay tànk am pay biir maanaam làmmiñ mooy gémmiñ yooyu doomu aadama ci la mën a def bàkkaar kon nag su góorgóorloo ba sàmm juróom-ñaari cëram yooyu benn bu ci nekk li ko ci yàlla wattandiku loo mu wattandiku li mu ko ci digal mu def ko dana mën a mucc ndax kenn mënta def bàkkaar lu génn jëmmi boppam ji ak cëri boppam yi loolu kenn mën ko kon nag ndekete yoo li bu bon bu ak bon yaatoo itam kenn ko ne yaa mën a bon baa nga baax maanaam ndax dañ laa dénk li nga xam ne ci la suñu borom mën a jaare mere la sa loxo bii boo ci deful lu yàlla tere sa tànk bii defee ko ci sa bët yi xoole ko ci sa nopp yi déglu ko ci yow da nga mucc yow yooyu nag lañ bëgg ku nekk ci weeru koor sëriñ bi dafa waxoon ne suma siyaamu fantabi la lam yanxasir fi aadamin akli faqat fi ma atubir fa sawmu an yasuma kulla odwi an kulli ma yufdi fatan li sahbi wax ni koor du ñàkkale ko ñàkk naan donc waaye da cee bokkaale sàmm sa cër yi ci lépp loo xam si lu ñaaw la kon nag is rubba sa'imin ma'al jamaa laysa lahu fii si wal majaa bàyyi waa na aju woor joo xam si mu ngi ci biir mbooloo mi woor waaye kooram googu leen rek ko ci ñeen mooy ab xiif kon loolu nag daa bëgg ñu sañoon ab jullit bu wooree ba ngoon jot rek suñu boroom nangu kooram gërëm ko kon cër yooyu dañ bëgg a ñëw waxtaane moom juróom-ñaar ci tuddee ko ci téere bi sëñ bi mu tuddee tasawadu subaan nga xam ne waxambaane yi la ci yóbbalal daa wax ne fal taxfazul aadaa batnun wa lisaan farjun wa rijlaanun wa aynaani yaddaan saabiuha usnaani man laha waa wala man laha raa anil maasi kullaha tantafia si mu ne dee leen sàmm seen juróom-ñaari cër muy biir ak làmmiñ am pay ak ñaari tànk
ak ñaari loxo ak ñaari bët ak ay nopp muy juróom-ñaar suñ mi nee na képp koo xam si sàmm ne ñoom ñi ci ak mooy ndax ni ma ko waxee rek ci la doomu aadama mën a jaare def ak mooy dina jariñu waxaan ni fal kullu minha jumlatan qad qaabalat baaban min an niiraani fii ma qad sabat wa man yakun xaafidaha laa yadxulu baaban min al biibaani fi ma yunqalu ndax cëri doomu aadama yi cër bu ci nekk daa jàkkaarloo ab bunt ci sawara ndax sawara nee nañ bunt yi juróom-ñaar la suñ mi nag nee na boo leen sàmmee bu benn juumul di nga mucc ci bunt yooyu waaye saa soo juumee rek ba bàyyi benn ci ñoom muy moy bunt ba mu jàkkaarloo lay duggee sawara yow ma xam ne gis koo xam si ne ni wax ni man day sàmm naa sama tànk lool ba amul dara luñ ma ci reproché samay loxo sàmm naa ko sàmm naa samay bët sama pay itam daaw ma mooy waaye lekk lu xaraam la am lu war a bàyyi ñu ne ko kon de loolu moo tax ngay dugg sawara ku fa dem ko ne am na lu ko yóbbu am na xeetu bàkkaar bu ko fa yóbbu te bàkkaar yooyu cër koy def boo fexee ba juróom-ñaari cër yëpp benn defu ci bàkkaar nga mën a mucc waaye am na ñoo xam si góorgóorlu nañ lool ci déglu lu baax góorgóorlu lool fu dem fu baax waaye seen loxo bii lañ moomul dañuy jël luñu moomul dañuy lor tam ab jullit am ñoo xam ni jàmbaar lañu lool ci lekk lu lew jàmbaar lool ci téye seen tànk ci araam jàmbaar lool ci mucc seen loxo waaye làmmiñ wi lañ mun te fexe ba mu bàyyi jëw bàyyi wax di araam am ñoo xam ne nopp yi yooyu yëpp nag yow ma xiyam suñu borom la wax ni yii yëpp de benn daaneelu la ci waaye bii nga mooyee moo la daaneel kon nag juróom-ñaari cër yëpp la ñuy sàmm moo tax suñu wax ni benn bu ci nekk dafa jàkkaarloo buntu sawara boo ca mayee rek buntu boobu jàkkaarloo ngay dugg wa man asal mawla bi udwin abada fa baabuha baabu gada bihi gada fa baabuha baabu aza bihi gada képp koo xam si mooy na benn ci cër yooyu buntu moom jàkkaarloo mooy buntu ba koy jaarale ëllëg mbugal ko wa kullukum yusalu an ra'in ra'a kama bi ata hadisu man waxa te bépp cëru doomu adama yéen saa seetlu wax ni kullukum ra'an wa kullukum mas'ulun an ra'iyati waaye la njëkk ci lañ la sàmbaloo mooy sa juróom-ñaari cër yow ma xiyaam nañ la laaj cër bu nekk noo ko sàmmee woon al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tas'udu arjuluhum ma kaanu yaksibun yow ma xiyaam suñu borom day kastere gi nii ndax xam naa suñu borom moom su doon dafa jàkkaarloog jaam bi naan ko ndax yaa def nangam ak yooyu werante wi dina bari lool ndax doomu aadama moom bu tiitee day weddi waaye li mu def mooy day kastere gi bi ba làmmiñ ñu du mën a wax làmmiñ ñu mujjee wax ni loxo yi wax lañ def lépp tànk yi wax lañ def bët yi wax lañ def nopp yi wax pay mi wax biir bi wax ñu doog a tijji làmmiñ ñu su ko defee bu ñu ko tijjee nu muy wax li ma saxitum alayna lu tax ngeen séeréel ñu lii cër yi nii wa xaalu li junuudihim li ma saxitum alayna xaalu antaqana allaahu lati antaqa kulli shay'in wa huwa xalaqakum awwala wa ilayhi turja'uun yàllaa ñu wax loo de te moo leen bind moom yi ni mu leen moomee rek lañu moomee bu nu laajee moom faaw ñu wax ko dëgg yi nag ngay gis ko mere tànkam lool ni ko lu tax nga waxal ma lii waaw kon nag balaa àgg foofu nga sàmm moom cër boobu ndax dañ la koy laaj kon nag dañ ciy jël benn tàmbalee ko muy bi sëñ bi ci ko wax muy biir faslun fil batni sëñ bi ni lay ak teqante la ci biir moom biir bi ni nga ko war a sàmmee moom ba nga xam ne soo góorgóorloo ci loolu rek moom lépp baax amal butuunu fahfazuha min haram amal butuunu fahfazuha min haram wa subhatin tanaawulan bilan fisaam biir bi moom fexe ba lu araam bu mu ci tàbbi biir moom benn bàkkaar yi ci nit ki mën a def mooy lekk ci lu xaraam wala moom la ci mën a def kon kooku yomb na ngay fexe ba lépp lu araam nga bañ koo lekk riba nax nit ci alal may goo xam si borom xolam seddu ci wala nangam wala nangam dana ko tas yooyu yëpp nga fexe ba sa biir bi loo ciy dugal mu araam loolu bu ko suñu waxee rek mel na ni joxoñ ne ñëpp ci ak liggéey yi moo tax mu ni wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa allazi yardaahu sil jalaali na ngeen góorgóorlu ci sàkk lu lew doomu aadama bu sàkkoo lu lew lu tut waaye mu leer ko ni lii lew na day siggi bu ñaanee borom itam borom mën na koo may ndax na xam ne ku juba ngi nii waaye li nga téye sa loxo lu mu bari te lewut yow sa jëmmi bopp sax yaay njëkk xam ne siggiwoo waaye dangaa triande dangaa naxe dangaa def nangam ba jot ci te doomu aadama li ko dagat mooy lim liggéey ci ñàkk boppam rek baa liñ ko may loolu donc maanaam alal wala mbir balaa dagan ci yow mooy
dan diine dala koy jox benn ci jox yi mooy yàlla dala koy wërsëgal mu nekk wërsëgu lew baa ñu may la ko baa nga doon ko yooyu bunt rek nga mën a jaare mais lu la mbir jege te lew la lu mu la jege rek xamal ni loolu lu araam la ci yow suñ bi kon na ngeen sàkk lu lew te loolu mooy loo xam ne yàlla gërëm na ko li suñu borom gërëm wajtahidu in niltumuhu fi ixtisaar an sibain fa innahu raasu ixtiraar ni ngeen waxtandiku itam bu ngeen sàkkoo lu leew ba noppi yamale ko ci lekk ko rek mu jeex doomu aadama am na ñoo xam ne dañu yaakaar ne wërsëg wi jaarale seen yu yàlla jaarale seen loxo ngir ñoom dong la déedéet suñu boroom wa fi amwaali xaqun li saaili wal mahrum daa bëgg kuy dimbalee ci alalam am na ñoo xam si yomal xiyaam bunt boobu leen suñu borom bakkat fegguloon ndax dafa xam ni bind na leen jox leen wërsëg waajale leen àjjana joo xam si seen wërsëg woowu ci lañ ko war a amee waaye wërsëg woowu ñoom dañ ko yemale ci seen bopp rek denc la ci des te denc moom suñu borom dafa tëkk denckat yi walladina yaknizuuna zahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa basirum bi azabi alim yawma yuhma alayha fi naari jahannam fa tukwaa biha jubaahum wa junubum wa zuhurum hada ma kannastum li anfusikum fa suuqul azab ma kuntum taxnizuun yow ma xiyaam suñu borom day wax nit ñi leen nee na yow ma xiyaam lu fa waay yóbbaale woon ci alal yoo xam si moom na cee liggéey yàlla te liggéey lu ci yàlla dañuy toggu xaalis bi dof ko beteex di ko sotti su laajee suñu borom lii lan la mun ko lii mooy xaalis ba nga dajale woon te liggéeyaloo ci yàlla dimbali woo ci say mbokk dimbali woo ci ñi ñàkk ñu moom mooy mbugal mi mosal mi mel te foofu amul del si waat kon alal dañ ciy liggéeyal suñu borom suñ bi nag ni kon bu ngeen sàkkoo lu xalaat lu leew ba noppi bu leen ko yemale ci ab reggaay rek ndax regg sax mooy bopp woor ndax istibaaxu saxsi min al xalaali mabdau kulla sharri fi l axwaali fiihi min al afaati maa la yuxsa minha te fii sittan xunaa li tuxsa mu ne wattu leen reggaay ndax reggaay daanaka mooy tàmbali waaye lépp lu bon reggaay ndax dafa am ay gàkk yu ci nekk yoo xam si ak ay tënk-tënk yoo xam si kenn mënu koo takk sëñ bi nee na fii nag naa ci indi juróom benn yoo xam ne rek koy waral taksiyatul qulubi ifsaadul uqul ibtaaluwaa ihsan yu sax ewoon naqul yàq am xel ku mën a ab regg kat dëgg du mën a mokkal du mën a paporiser bi ci des tam xol bi day woo ab regg kat ku néew la mu mën a teewal boromam dëgg ndax gis nañ ñi dem ba raw ci yàlla ñëpp dañoo boole woon ci seen yoon woowu xiif waaw kon sëñ bi nee na ñaar yooyu di ko def wa siqalul aadaa yi an ibada wa an ulumi qad xawat ifaada bokk na ci itam tàyyalloo cër yi bari na koo xam ne naa mën de su ma suuree dana war dara boo xasee ba suur bari ñoo xam si buñ suuree nelaw rek moo ci topp wayen suru seytaan wala lazaati aydan yu qaw yi faxasurul afaat bi ci des itam seytaane reggaay buntu la bu mu mën a jaar ci doomu aadama dañoo wax naa nit bu suuree rek bañant seytaane dafa bëgg lool nit ku regg ndax boo reggee rek mu mën a jaare ci yow ak si moo tax suñu borom bokk mu yaree bakkan koor loolu rek a tax nee na suñu borom bi mu nattooy bakkan li mu ragal mooy koor moo tax mu boole waale ko ci boolem jaamu yàlla yi boo ci seet bu nekk daanaka dafa ànd ak xiif sëñ bi nag ni kon wayam suuru seytaane wala zaati ak bànneex itam suur dana ko soro bari waa na ko xam si bu xiifee wala mu lekk lu yam rek maanaam dana mën a moytu ak mooy kon sëñ bi nee na gàtt-gàtt yooyu ci nekk ni ngeen ko watandiko wax nag wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami sàkk lu leew moom dafa war ci bépp ab jullit ndax laa yanfaul ilmu wala al ibada bil akli l ahraami inda saada xam leen ni jaamu yàlla bu bari ak xam-xam bu bari bu ànd ak lekk lu lewul suñ bi nee na du jariñ jaamu yàlla ko du jariñ dara xam-xam ba du jariñ dara ndax lekk lu lewul tax fi ne mëtta bàkkoo ci ni man damay julli rek damay woor rek damay nat azaka lépp maa ngi koy def te fekk yow lu xaraam rek ngay dunde ndax suñu borom du nangu jaamu yàlla ak ay lekk lu xaraam moo tax moom moo tax watandi xam naa sax am na benn xista bu ma ciy dugal am na benn waaye boo xam si dafa yoroon ak njabootam moom ku bari la nag waaye dafa am bis mu rax lu bokkul woon ci liggéey bi ba mu ko tàmbalee nag mu gis ni moom njaboot gi su moom suñu boobu day na nat day feebari metti ba mu ciy ñàkk ci xaalis lu bari ba loolu xaw a jege daaneel bitig yi mu doon yëngatoo établissement yi mu laaj ko ragal yàlla kooku wax ko ni ko da koo nettali fa mu tàmbalee ba fi mu yam ci ni ko wërsëgam doxee ni ko yàlla dimbalee woon ak léegi jafe-jafe yi mu am
kooku ni ko ndax dangaa dugal ci sa liggéey loo xam si lewul mu ne ko waaw man de am na koo xam si daf maa defaloon pexe ci courant bala ma daan fay sama frigo yi faytuma ko mu ne ko loolu suñu borom mën na la cee natt bàyyi ko mu bàyyiwaat loolu dindi la mu defoon ci courant bi frigo yi lakk normal waaye la daloon njaboot gi ci seen yaram ñoom ñëpp wér ndekete yow lu xaraam nañ daan dundee ci la ko suñu borom nattoo noonu mu wax ni waxtarisu min alladi ay xantumu bi kaw niheen xaraam aw zanantumu ni ngeen wattandiku li nga xam si wóor na leen ni lii lu xaraam la wala li nga xam si dafa lënt mooy leeru la dañuy bëgg sax doomu aadama lii subha la xamoo ba xam araam na wala araam sax dañuy bëgg nga bàyyi ko fa loolu nga loolu dañuy maanaam li la leer nga bàyyi ko fa li lënt nga kii ko bu dee du daruriya sëñ bi nee na wal tattafu bi maa yuqimu sulba min at-ta'ami li tuti'u rabba aw ñam moom na la ci doy rek loo xam ni diñ ci mën a taxaw bu mën a jaamu yàlla mën a liggéey doy na ci waaye bëgg nee nañ médecins yi sax xam nañu yenn suuraay yi day lor nit yenn suuraay yi day lor nit kon nag sëñ bi tëjee ni inna ta'ama 'inda akilin malih lakin yasiru ba'da xaa'itin xabir lekk mën naa neex nii waaye ci li muy mujj moom lekk daanaka ginnaaw rek gi rek li ci des lépp coono la waaw kon foofu xam naa ni dana ci baaxeem incha allah buñ suñu borom mayee nu dellusiwaat jàllaat ci beneen cër bu juróom-ñaari cër yépp mat loolu nag ñu def ko dimbal ci woorkat yépp ñu xam ne kat sonn na ci xiif ba noppi suñu borom du ngeen nangu sa koor ndax ñàkk sàmm koo ñàkk sàmm say jëf say cër loolu ëpp naa def te sëñ bi dafa waxoon ni bariwaa nag koo xam ni bu wooree ba ngoon jot xiif ga doo nga la ci am te loolu nag moo ëpp naa def waaw fii la ñuy yemalee seen jotaay bi di sant bu baax a baax suñu technicien bi nga xam ni moom lañu àndaloon sóobu gi ñu sóobu ngir liggéeyal yàlla muy Serigne Moussa Mboup di sàkku itam ngay ñaanal seen ndongo bi di ko jéeme jàppe ci penc bi Moustapha Gueye ndongali te wax ni waxtaan yi ma ngi koy topp insha allah ci YouTube Safina TV ak seen bopp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu